عليهم أرسل الرحمن حين أتوا طيرا أبابيل ترميهم من الإرم نانا أرسل دال دي يوني عليهم ci ñoom رحمن يالا حين أتوا waxtu ñu dikkee mu xammas te mooy ni mu xammas beneen tur bi ñu koy waxati mooy waaw mu xasa xëy na mooy foofu maanaam bi nga taxawee ci masharul xaram ba jant di feeñ da ngay jaar foofu nu ko Ibn Asir waxam xiif waaw mooy foofu nga mu xasa rek ñu ko Muhammad ab xóot-xóot la bu nekk diggante Musdalifa ndaxte masharul xaram ci Musdalifa la bokk aywa diggam ak Mina nit diggante yu jege wala tax ab diggante xóot-xóot xura nga fa wu ñu wax Muhammad am na tur wu may dem si raxel dama koy fàtt waaw mo asri an fi batni waadin dégg nga ndax it sànni bi ñu leen ko sànni xeer yi dafa la yoon alayhim maana tarmihim mu sànni leen min al irami ci ay xeer yu ñu lakk yooyu wa maxsanu nuuri maanaam magasinu leer ba denc ko ay leer ba Abdul Mutalib ci lamma aba ba delloo Abraha ak pertam waxayabate pertal allahu yàlla zannan ab njort bu ñu jortu woon baxar rajami gën jaa boni njortan zannan ak maxar rajami bi gën jaa boni njort rajman bil xayb njort ko rajmul boo mu ko defee man aziman qaiman fazi'an wa qila in sadaqat ru'yaka fartasimi nee na Abdul Muttalib raa dafa gént gis la jiitu juddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam gént na gis maanaam mu ci nelaw mu gis na aziman ay shay'an aziman lu foor loo xam ni danañ ko yëmal yër qaa'iman mu jóg taxaw jóg ci nelaw yo tase andi ku tiit mu dem laaji ko jenn jigéen joo xam ni ab xamkat la woon ne ko guddi bi daal dama gis garab boo xam ni muy sax fi suuf cat yi dem ba ci asamaan penkook sow fu ne car yaa ngi fa jëm mosuma gis leer gu gën a leer ga mu àndal moo gën a foor leeru jant sax ci 70 difan nee na ma gis arab yeeg ajam yi ñu koy sujootal te toujours day yokk di gën a foor di gën a leer ba ci catal gént ga nee na gis naa Quraysh yëpp maanaam ay nit ci Quraysh ab mbooloo gis naa ab groupe ci Quraysh ñu nga ca jafandu ca car ga ma gis ñeneen ci Quraysh ñu ni fokk dañuy dagg garab gi bi ñu ko jegee rek benn xale lu góor dal leen di jàpp di leen dammate ba loolu daal mooy lubbu di ëpp solo ci gént ga mu dem nag laaji ko xamkat boobu ndaw soosule mu ni ko la in sadaqat ruyaaka la yaxrujanna min sulbika rajulun yamliku almashriqa walmaghrib wa tadiinu lahu nnaasu nee na bu sa gént gi ndegam sa gént gi dëgg na dana am ku jóge ci yow ku juddoo ci yow koo xam ni dana moom diggante penku sow nit ñëpp dana ko topp loolu moo doon gént Abdul Mutalib kon géntam ga moom di doomam jooju dikkee kooku kon la ko ndaw sa firee woon lu wóor la ndax diineem ji day fu ne dem fa penku sow inna ilahi minka man tabi'at lahu alxalaiqu min jinnin wa min nasl la yuxrijanna dana génne ilahi yàlla sama borom mi ngi ko ci yow man doom jóg tabi'at lahu dana ko nar a topp ma ngi mel ni lu passé ba yeggal la maanaam tatba'uhu alxalaiqu mbindeefi min jinnin moo xam jinne yi la mooy mbindeefi yàlla yi kenn mënta gis xam nga jinne lu tax mu tudd jinne ci làkku arab mooy mënee su ko gis dégg nga istajanna shay'u maanaam làqu na bët mënu ko jot looloo tax jinn baatum madda boobu foo ko fekk lu mënul lu ñu dul yomba gis lay doon wa minhul janin fi batni ummihi wa minhul mijann
tursi bi ñu ubbee sa bopp yiiroo ko ba joosi du la dal yiir gi ñu la yiir moo tax ci boobu maad mi jan maanaam baatu janaana toujours du tàggoog ñaare maanaam lu lëndëm mbaa lu muuru mbaa jinni kenn mënu ko gis jinni wala nasamin ak ci nit nasam moo di linsaan wala ruuxu linsaan su ko defee day وقد تزوج قالوا بعد فاطمة تشملت بأبي الهادي إلى النعم abonné activé